Bismillah. Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله mu wax nag ñaanu xunóot wal xunóotu xunóot nag buñ taagu ci yoonu Malik mooy nga ne allahumma yow buur bi innaa naka nun nastainuka dana nu sàkku sa ndimbal wa nastaxfiruka te nuy sàkku sa njéggal wa nu'minu te nuy gëm bi ko ci yow wa natawakkalu te nuy wakkirlu xale ko ci yow wa naxnaaw te nuy toroxlu la ka jël si ci yow wa naxlaaw te nuy summi ko ci jëpp diine judul sa joj wa natruku te nuy bàyyi man képp koo xam ne yàq furuka na la weddi suñ boroom noo ngi sàkku sa ndimbal di sàkku sa njéggal di la gëm di wakkirlu ci yow di toroxlu jëm ci yow di set wecc ci jépp diine judul sa joj tey bàyyi képp ku la ñemee weddi allahumma yow buur bi iyaaka yow doom naabudu la ñuy jaamu wala ka ngir yow rek nu salli la ñuy julli wa nasjudu la ñuy sujjóot wa ilayka jëm ci yow rek nasxa la ñuy dox wa naxfidu te ñuy gaaw narjoo dana nu yaakaar rahmataka sa yërmaande wa naxaafu te ñuy ragal xadaabaka sa mbugal al jidda kay aji tar inna xadaabaka naka sa mbugal muy fiqul aji yéeg la maanaam aji joti la bil kaafirina ci way weddi ñu yàlla suñu boroom yow rek la ñuy jaamu yow rek la ñuy julli la ko sujjóotal yow rek la ñuy gaaw jëm ci sa ndigal di yaakaar sa yërmande di ragal sa mbugal gu metti gi sa mbugal jëmale ko ci yéefar ya te musal nu ci nun ñi la gëm summa tafal topp na nga def fii sujjóot ca sujjóot ba wal juloo si ak jataay ba kama taqaddama naka mu jiitoo woon rek mu ne was fii ci melo xam nga léegi taxaw nga ba xunóot ba àggal li des nag mooy jàll sujjóot mais nag boo jàllee di sujjóot ak na ngay toog yépp moom dama ko waxe woon rek ci ràkk bu jëkk ba ñoo ko bokkule fa isa jalasta ndem toog nga bax das sajdi tey ni ci gannaaw ñaari sujjóot ña na sabbata nga sam pour jële ko sa tànk alyum naa bay ndeyjoor wa bustoonu asaabiha te biir ay baaraamam ilal ardi jëm na suuf wa sanita te nga lem alyusa tànku càmmooñ ba wa afdayta te nga féetale mooy te nga àggale di alyati ko ci sa njekkikaay ilal ardi mu jël suuf wala tax xot te bul jekki xalaa ritli ko ci sa tànk alisra bay càmmooñ daa wax ne am na melo woo xam ne weesoon nga ko léegi ci bi nga toogee diggante ñaari sujjóot ba tey boo toogee gannaaw ñaari sujjóot ñi te mooy taaye ji nga xam ne moo ngay bëgg a def ndax suba ñaar ràkk la te li ma wax léegi mooy nga noppi ci ràkkam ñaareel gannaaw boo sujjóoti ñaari sujjóotam kon ràkkam ñaareel boobu kon toog taaye rek des daa bëgg nag nga samp sa tànku ndeyjoor yëkkati ko bañ a tëdd bopp càmmoñ mi nga lem ko te bañ caa toog xam ne sa njekkikaay day àgg ci suuf moo tax mën naa bu toog sa tànku càmmoñ wane woon naa ko léegi ba inchita ndéem soob na la xanayta nga lunkal maanaam nga dëngal alyum naa tànku ndeyjoor ba fintisaabiha ca sampoom nga fa jaalta te nga def jam ba bax biha wàllu baaraamu déyam ba ilal ard mu jël suuf fa waasiwun aji dagan la tumma tatashahadu topp na nga taaya xam nga daa waxoon ne tànku ndeyjoor bi da nga ko yëkkati baaraam yi samtu waaye mu ne bu la neexee nag nga xaw koo dëngal tuuti rek nga xam ne wetu baaraamu déy wi mooy jëm suuf waaye du samp dëgg-dëgg du yëkkati ko ba nag baaraam yi samp dëgg-dëgg mel ne nii moo koy bëgg a wanee ndegam suba nag moom ñaari rakk rek la kon na ngay taaya kon daal di sëlmal mu far la andil nag taaya Bismillah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله